من الحق جاه الحق والحق بالظلم داخل مبين الله يعني من الظلم. Màggalu Thiéyène Jolof édition 2024 amal nañ ko ci gaaw bi fukki fan ak ñett ci weeru janvier di bis bi ñuy fàttalikoo ak barkeeloo ci juróomi ati Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul def ci dëkkëb cosaan bilee màggal gi nag ci taxawaayu waa kër Serigne Mbacke Madina fasantikoo ci fédération Islaahu Daarayni màggal nañ ko ci anam yu yaatu bokk na ci yooyee nag bërëb bi ñu nekk fi ngeen di gis moo di exposition bi di bërëb boo xam ne ni commission culturelle et communication bi aju ci Islaahu Daarayni ñu ngi koy amal at mu jot ngir mën a tasaare ak a yaatal lenn ci taarixu bërëb bi rawatina nag Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ne nii moo fi féete woon ci njiitu commission boobu koy saytu amal nañu ubbi tegu ci yor-yoru màggal gilee ren nag Serigne Cheikh ñu yaataloon jotaay bi wax ne Thiéyène dëkkub Serigne Touba la bu nekk ci loxoy Serigne Mbacke Madina bari lool ñu fi amee ay cër ñu ne woon nag li ñuy wax exposition bi nga xam ne ci lañu xamlee lan mooy Thiéyène ak mag ñu baax ñu fi jaaroon ñu waxoon ne exposition bi ñu def ren dañ koy tuddee Serigne Mor Absa Lo mi nga xam ne xasida gii gone yi doon jàng léegi bi ko Serigne Touba bindee fii moom la ko joxoon na ko woon mag ñi ñu tudde woon ko àggee ko ca xalifaam ba ka ñu wax Serigne Saliou Lo mu yabal fi délégation bu am solo boo xam ne Serigne Fallou lay moo ko jiite mi ngi noonu toog. di jiital ci nuyoo bi sëñ Mamadou Lamine Bara ak sëñ Cheikh Mbacke ak ñu ko àndal ñëpp di leen sant ci jotaay bi di sant suñu borom bi nga xam ni moo ñu may ñu teewaat ren daaw biñ fi dajeet ñaanoon nañu ko may nañ ñu teewaat fi ren kon ñu ngi koy sant bu baax di ñaan ñu mayaat ñu teewaat fi déwén ni ko Bassirou waxee fédération bi saytu màggal gi ñoo taxawal exposition bi tudde ko sëñ Mor Absa Lo li nga xam ne ni ko Bassirou waxee moom la sëñ Touba joxoon moomu minal haqi mu won ko bokki taalibe yi kon ñoom ñu ngi leen di sant ci teewaay bi ñu fi teew nangu li ñu leen joxe parrainage bi di sant suñu mbokk taalibe yi fi nekk yëpp sant gi nag ci turu fédération bi dañ ciy jiital sëñ Cheikh Mbacke Gaynde bi nga xam ni mooy président d'honneur fédération bi ak soxna maam am mi jiite soxna yi kon suñu kàddu ci turam lañ koy jël di sant mbooloo mi fi teew ñëpp di ñaan suñu borom bi mu may ni ñu teewaat fi déwén nii ñu doxalee exposition bi ren mel na ni am na coppite bu ci am daaw melu woon nii bu ñu seetloo daaw amoon na ay yu ci manqué woon waaye ren yàlla def na nii ñu ko taxawale buñ fi yàlla bàyyeet dañuy bëgg mu yaatuwaat gën a yaatu maanaam ñu seet ñeneen ñu ngi koy tuddee ñi nga xam ne nekkoon nañu sëñ bi fii ci Thiéyène ñu tàmbalee ko ci sëñ Mor Absa waaye am na ñeneen ñoo xam ni buñ fi yàlla bàyyee danañ leen tudde bis bi waaye nag ñu ngi sant ñëpp gis nañu taxawaay yi gis nañu commission ni ñu ci taxawee Bassirou ni ñu ci taxawee ak mbooloo ñu ngi ko àndal ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant Touba mbokk bi mbooloo mi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. exposition bi nag ñu àll di koy amal ngir yombalal ñëpp ñi nga xam ne ni dañuy gëstu ci taarixu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul aku nekkinam fii li ci Thiéyène Jolof tax na nag ren ji ñu daal di koy dippee kenn ci mag ñi di Serigne Mor Absa Lo ak njabootam ginnaaw bi ñu teewee ubbite gi yëkkati nañu ay kaddu di sant ak a gërëm waaye di gën a soññe bu baax a baax ci bërëb bu tedd bilee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi fi teew yëpp di nuyu mbokk kilifa yëpp si turu Serigne Saliou Lo mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mor Absa yabal ñu fi ñëw teewal ko fii si liggéey bu réy bii nga xam ne dañ koo defal lislaam mu boole ma ak doomam Serigne Lo ak Serigne Moustapha Fall ak Serigne Fallou
sëñ Xaadim Fay ak sëñ Modou Fay ak sëñ Dame Aan ñu ñëw nag fekk fi it suñu mbokkum mbokk moo xam ne muy sëñ Baara Mbàkke mi nga xam ne moo fekkoog sëriñ bi nekkal ñu fi ndax si njabootu sëñ Mor Absa la bokk ndax ma sëñ Mor Absa mooy waajuru maamam kon buñ jógee Njaaréem ñëw fii teew fi dañ koy boole waale si délégation bi ndax moom moo na fi nekkal daa mel ne lii ñu def moom lu yàgg la loo xam ne mi ngi suuxatu ndax moom mi ak nekkam si dëkk bi moo fi taxawaay bi sëñ Mor Absa rek kon ñu ngi jëlee nuyoo bi di ko jaarale si maam Cheikh mi di ko jaarale sëñ Baara mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Mor Absa di nuyu it mbooleem njabootu suñu Mbàkke Madina gépp di nuyu mbooleem njabootu sëñ Issa Dieng gépp di nuyu mbooleem njabootu maam Thierno Ibra Faty gépp di leen nuyu nag ci turu Serigne Saliou Lo di nuyu sëñ Bassirou mi nga xam ne moo jiite liggéey bi jóge woon fii ànd ak i bokkam ñëw Njaaréem leeral sëñ Saliou liggéey bi sëñ bi sant si bu baax a baax am si mbégte bu baax a baax ndax lenn lu ñuy tudd sëñ Touba di si tudd sëñ Mor Absa loolu moom su ko déggee loolu rek moo doon ab liggéeyam te daa mel ne dëkk bi moom dëkkub sëñ Mor Absa la ndax dëkk bi xam nañ ne si histoire si Abdou Lahad Mbacké ginnaaw bi ko sëñ Touba moomee si Abdou Lahad moo ko jox sëñ Mbàkke Madina sëñ Mbàkke Madina yilif dëkk bi te sëñ Mbàkke Madina mooy ndaam te ndaam mooy sëñ Mor Absa kon dëkk bi dëkkub sëñ Touba la dëkkub sëñ Mor Absa la dëkk bi nag mu bari ay jagle yu bare bari si yoonu murit ngir liggéey bi fi sëñ Touba liggéey ak li mu fi jaamu boroomam xëy na xataay bi tax mën koo wax waaye xasida yi ñu doon jàng rek moom mi na laa koy moom rek la muy leeral tuuti rek jox suñu kilifa yi ci des mooy xam nga sëñ bi bu mu jógee gànnaar di ñëw ci yéen sëñ Mor Absa la waxoon mu woo ko maam Thierno mu fekk ko Ndar mu jox ko digalal nga ñëw fii si Jolof ci Ceyeen sanc fi kër sanc fi ñaari kër génn bu mu tudd ko Daaru Rahmaan génn bu mu tudd Daaru Xudoos kër googu nga xam ne nag moom la sancoon fii bi sëñ Tuubaa ñëwee ba sanc kër gi si la bind xasida mi na la àq jàllaq dëppoo gën a àdduna si Abdoulaye Mbacke borom dër bi ndax si Abdoulaye Mbacke borom dër bi kër gi ñuy wax Daaru Rahmaan fi la gën a àdduna moo tax dëkkam bi mu tudd ko Daaru Rahmaan bi sëñ Tuubaa sancee dëkk bi nag bind xasida mi na la àq dafa woo maam Thierno Ibra Faty ba mu ñëw mu ne ko xasida gi dama bëgg fekk maam Thierno bi mu ñëwee dafa ànd ak sëñ Mor Absa dafa woo maam Thierno ak sëñ Mor Absa bokk toog mu wax maam Thierno ne ko xasida gi dama bëgg nga wan ko fere yi ñu gis ko te ki ngay wan fere yi na nekk si biir kër gi fere yëpp génn si biti mu nekk si lu sori kaw ba ñëpp mën koo gis ndax jiwoon naa ak saa borom si képp ku gis xasida gi suñu borom danaa jox ak texe boo xam ne ak texe du si topp sëñ maam Thierno wax sëñ Tuubaa naka Mor Absa mi de mën na ko naka akasa naka def sëñ Mor Absa ànd ak maam Thierno ñëw si biir kër gi sëñ Mor Absa dugg si biir yéeg si lu sori kaw mbooloo ñëpp génn si biti mu won leen xasida yi mu mën a làq ga sëñ Tuubaa njëkk a bind ban ko xoolee ba ñëpp gis ko maam Thierno àndaat ak sëñ Mor Absa ñëw ba si sëñ Tuubaa daanaka Mbàkke de la mu santoon def nañ ko xasida gi mbooleem fere yi nekk si kër gi gis nañ ko mu ne ko akasa jógee naa saa borom de xasida gi ma bind képp ku ko gis suñu borom dana la may texe boo xam ne ak texe du si toppati daa di fab xasida gi am fu xasida gi daa wax sëñ Mor Absa nag xasida gi nag jël ko barkeeloo ko kon xasida gi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa njëkk a bind ñu mi ne la àq nga xam ne mi ne la àq boo ma nga gis si àdduna sa xasida boobu ñu la jógee si lañ ko sottee mi ne la àq boobu tey mi ngi si njabootu sëñ Mor Absa yaakaar naa sëñ Bassirou mi def na délégation dem Ndaam Busra siyaare ji mi ne la àq boobu kon loolu lu sëñ Tuubaa def leen ak jagleel la sëñ Mor Absa si dëkk bi kon bu ñëwee si dëkk bi sëñ Mor Absa amoon ndigalal woo maam Thierno mu jox ko ndigal mu sañ ci dëkk bi sëñ Tuubaa bind ak xasida na ko gis texe jox ko sëñ Mor Absa si Mor Absa man ko taalibe yi mu fa baax jox ko sëñ Mor Absa la ko barkeeloo ko kon bu na amee ab bés fii si Thiéyène tudd sëñ Mor Absa loolu la ma leen waxoon sa kër sëñ Mbàkke Madina ñu leen yéen sosu leen da ngeen a sof waaye lii mooy ak sof kon sëñ Saliou Yàlla si gàttal ñu ngi nuyu njabootu sëñ Tuubaa gi fi teew yëpp di sant waa commission bi nga xam ne ñoo taxawee lii di leen gërëm di sant di ñaan suñu borom guddal seen fan doole seen wér ba yéene ji ngeen am si liggéeyal sëñ Tuubaa ngeen liggéey ko lu kawe njortam. Thiéyène Jolof dëkkub cosaan dëkkub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bokkoon ci mag ñi nga xam ne ni nekkoon nañoo moom fii maam Thierno Birahim Mbacke
waajuram di soxna Faati Issa Diop fii la ñu ko denc. waaye itam Cheikh Issa Diène bokkoon ci kàngam yi toppoon Serigne Touba Cheikhul Khadim jeexitalam fii ci Thièyène taarix dootu ko fàtte. bokk na ci loolu sax waajuram di soxna Mariama Diop fii lañ ko denc lépp ci taxawaay ak ndigalu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul seenub teewaay ci exposition bi ràññeeku woon na lool. fii fi taw ñu ngi leen di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ci turu as Cheikh Abdou Latif Diène mi nga xamante ne mooy xalifa Cheikh Issa Diène ci kaw suuf ak mboolem rakam yam fa bokk nekk muy Serigne Cheikh Abdou Alim ak Serigne Abdou Salam ak soxna May seen jigéen ba fa nekk ak mboolem sët Cheikh Issa yëpp. ñu ngi leen di nuyu ci ñi naandal muy ki ci jiitu muy Serigne Abibou Diagne mii di sëtub sëñ Sidi Muxtaar ak Serigne Baara Diang mi nga xam ne mooy jëwriñ ak mbokki taalibe yi ñu ko àndal yëpp. nuyoo bi nag ñu ngi jiital suñu waajur wu tedd wi ci biir kër gi muy sëñ Cheikh Mbacke Madina di ko ñaanal saa borom mu yàgg fi lool ndax moom de yokk na liggéeyub sëñ Mbacke Madina yokk na liggéeyub sëñ Touba bi ñun ñu ko ànd ak moom mën nañ ci seere ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi di jaaral nuyoo bi ci sëñ Mahamadou Lamine mii ko fi teewal ak sëñ Cheikh Mbacke mii fi teewal ak suñu mbokk mi jóge njaareem ci suñu waajur wu tedd wee di waa kër sëñ Mor Absa ñu ngi rafetlu jotaay bu baax ñun daanaka amuñu fi woon kàddu dañoo waroon a ñëw rek xool ndax waa kër sëñ Mor Absa bu fu ñu teew rek ñu ko mbokk mi waxee waa kër Cheikh Issa Diène teew na fi ndax ñoom ñaar sëñ Touba da leen boole woon boole bu yàgg a yàgg ba tax na waa kër sëñ Mor Absa ñoom bu ñu fi teewee rek ñun mënoon nañu yóbbaale ñun nag li ñu gën a boole ci màggal gi ak dëkk bi mooy waajuru Cheikh Issa Diène kuy soxna Mariama Diop sëñ Touba moo ko laajoon bi ñu fi ñëwee 1907 laajoon ko Cheikh Issa ba 1912 ci la ko Cheikh Issa andi mu wàcc fi liggéey fii ci këru Daaru Xudoos gi Serigne Touba jullee ko denc ko fi sëñ Issa yi daanu fi ñëw lu bare bari di fi taseeg mag ñu bare bari pour bii nekk ci dëkk bi nga xamante ni mi nga kër sëñ Cheikh Sarr gi Cheikh Issa ko defar ci loxol boppam amoon na it ak siyaan goo xam ne siyaan moom daa bokkul ak teen ndax day sakk gasaloon na fi sëñ bi ak siyaan goo xam ne ak yoor la fi ñëw sëñ bi xamal ko ni ko ndox dafa manqué ci dëkk bi Cheikh Issa ànd ak taalibeem bu ñuy wax sëñ Bara Fall ak sëñ Mor Awa Thiam gasal nañ ko ak siyaan ba siyaan gi keroog bu ñu bënnee wax nañu sëñ Touba ndox moomu ci bis boobu ci lay jàppe tisbaar suñ mbokk yi jóge njaareem it comme ni ko mbokk mi waxee ñaari kër yooyu muy kër sëñ Mor Absa ak kër Cheikh Issa ñoom ñaar dajawaat gi ñu fi daje moom lu bare dajee feeñ ndax ñoom ñaar dañ doyul ñaar kenn rek lañ woon kon nag bu ñu ñëwee fekk leen fi daanaka ni ma leen ko waxee rek ñun moom kàddu gi bu ma teeloon a xam loolu damay bàyyi rek li ma koy wax moom ma wax ko mu yóbbaale ko ndax ñun ñëpp benn lañ du ñaari kër waaye genn kër la ñu ngi rafetlu jotaay bi di ñaan ci barke borom Touba barke mag ñi fi tëdd muy soxna Faati Issa ak soxna Mariama barke sëñ Mor Absa barke Cheikh Issa Diène barke sëñ Mbacke Madina mi nga xamante ne moom sëñ Bla tegoon ci dëkk bi ci loxoom ñu yàgg a teew màggal gi yàgg ko ànd ak ñoom ba lépp luy fi jàng ci alxuraan wala xasida saa borom sopp ko yiw lépp mu delluwaat ci Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul ak gaay yu baax yi mu fi àndaloon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Serigne Cheikh Ngaye Mbacke teewalan fa Serigne Cheikh Mbacke Madina di xalifaab Serigne Mbacke Madina ci exposition bi yëkkati na ay kàddu moom itam di sant ak gërëm ci liggéey bi waaye wootewaat ak bennoo ci mboolem muriti rawatina ñi nga xam ne nii seeni maam ñoo àndoon di liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim fi ci Thièyène Jolof. ñoo leen di nuyu di leen dalal jàmm fii ci pàkk bu tedd pàkk bu barkeel pàkk bu lamboo ay ngëneel yu yaatu yoo xam ne mënu su koo tudd am xel tam mënu koo takk ndax pàkk boo xam ne ka fi nekkoon defar ak defare rek la fi nekke woon ba tax ki jàppoon ne moo sababu indi ko fi dem ba xam ne kii kat su nekkee fii ñëppay maase baax kon defare fi la fi doon defee am tam ni ko yàlla baaxee woon boole ko ak ñoom ñooñu ñëpp nag seeni njaboot ñoo fi nekk di sàmm doona loolu ba tey jii lii sama bokki ndaam yi wax Serigne Mbacke Madina génnut ndaam ndax woy juróom loolu sant woy juróom jarbaatu maam Thierno leen la soxna see ko jur kon day mel ni génnut Thierno génnut Cheikh Abdourahmane Lo génnut Sëñ Mor Absa kon suñ fi dajee di yeesal loola di ko fàttali dañoo bëgg nit ñi bàyyi xel ne ku la gëni bokk moo la gën ku la gëni bokk moo la gën Seexul Xadim dafa gëni bokk ak njabootam mel noona Serigne Mbacke Madina nag amoon ci cër booba bu yaatoo yaatu ndax mënoo tudd kenn ku baax ku wér te xamoo la ko booleeg moom
kon su njaboot gi dajee di dundal loola ba lii bokk ci tey yéen ñu ko def ñëpp ngi leen di ñaanal. xasiida gi nag mel na ni yeesaat na bis ni ki tey ndax ndegam fii la ko sëriñ bi bindee woon fii la waxee woon wax ju réy ja sëti ñooñu daja taxaw di ko yeesal ak wane kon jaadu na ci murit bu ne mu jéem koo mokkal ndax xam ne kat garanti adduna ak alaxira ci ab jullit ki ko wax war koo wax te mu wóor ñu ne moo ko wax kon jàpp naa ne kon kurit murit war nga ko jéem a mokkal boo ko mënta mokkal nga yor ko di ko xool bu fekkee jàng wees na ci yow ci jàpp nga ko waaye ñu xam ne kon war nañ koo mokkal baax ndax itam suñ doona la yéen ñii ko yor dañ leen koo sàmmloo waaye suñ doona la ñun murit yëpp rawat na ñun ñu dëkk fii ndax lu sëriñ bi wax ne ku ko gis kon yéen ñi ko sàmm ba mu nëgee ni muy dund mel nam meloon ni ko sëriñ bi bindee woon jàpp naa ne murit yëpp leen yoreel ngërëm kon waa kër sëriñ Mbàkke Madina woowuñ leen ci seen bés dañ leen a woo ci lu ngeen bokk am ci dono ngeen di ko sàmm ndax kat diggante 7 ak 8 ba 2024 ku ko sàmm mbind te dugaloo ko ci machine jumtukaay wax dëgg yàlla jàmbar ngeen ñooñu nag kon buñ leen woo ci lii dañoo bëgg jëf jooju sëriñ bi jëfoon fii nit ñi gën koo xam gën koo xàmmee waaye sëriñ bi ñu fi daje woon ci moom ñëpp benn lañ defoon seen bopp kon ñun ñu fi nekk itam nag nañuy jéem ci lu ñuy bennale ndax loolu mooy sunu sag murit kenn ko am muy Sëriñ Tuubaa murit kenn ko am muy Sëriñ Tuubaa te ñun Sëriñ Tuubaa nu yilif kon war na noo doonale suñu bopp benn di ko rafetal di ko yëkkati ko kon nag ñoo ngi sant képp ku fi teew te ñaan ñu am ci daje ci ngërëmul mag ña ndax pàkk bi lañ bëgg mu gën a feeñ gën a leer nit ñi dund li fi ne ba xam ko loolu képp mooy woote bi waaye ku ne xam ne ni jamono ji Sëriñ Seex nekkul koy woote di sonal nit waaye xam ne ni fii nag yi fi ne bu sañoon ñëpp jariñu ci loolu rek mooy tànk yi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal suñu borom ñu yàgg koo def te am ci ngërëmul sëriñ bi tax ñu di ko def. gannaaw loolu ci lañu amal nemmeeku bu yaatu ci exposition bi won ko ñi nga xam ne ni ñoo leen ko tuddee ak délégation ba fa teewoon ak mbokki taalibe yi nga xam ne ni exposition bi nag occasion la ci ñoom ngir ñu mën a xam lenn ci taarixu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci dëkk bu tedd bilee kitaabun bihi narju min alaa'i rahmatan wa narju bi dunya wa ukhra min al-karba rajawna min al-mawla naka jëkk nag exposition bi at mu jot ña ko daan amal waaye ren ji nag ci yokku gi ak yaatal gi tax na ñu dippee woon ko Serigne Mor Absa Lo ci fàttali nekkoon kenn ci góor yàlla kàngam yi nga xam ne ni ñoo nekkoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Thiène Jolof liggéeyeen fi liggéey bu ràññeeku exposition bi nag benn la ci jëf yi nga xam ne nii mbokki taalibe yi rawatina commission culturelle et communication bi aju ci islaaxu daara yi ni waa kër Serigne Mbacke Madina dundale nanu ko màggalu Thiène Jolof édition 2024 الإسلام لا